laa ilaaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. laa ilaaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax tey nag damaa dikk ngir leeral leen photo bii nga xam ne Mame Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina moo ci ànd ak mag ñi mu yaral boppam mboolem ñi nga ciy gis ñëpp na Cheikh Ibrahima leen yar xam naa dinaa ci gën a yaatal incha allah Mame Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina moo taxaw nii kii ko féete wetu càmmooñ mooy sëñ Modou Lo. sëñ Modou Lo mii mooy taawu sëñ Mame Mbaye Lo sëñ Mame Mbaye Lo nag mu nga dëkk Ndóob ka ca Gànjool bi mu joxee boppam Mame Cheikh Ibrahima Fall ci atum 1890 naka jekk mag ñi bu ñuy joxe dañuy jël seen njaboot jébbal Cheikh Ibrahima Fall sëñ Modou Lo mii la jox Cheikh Ibrahima Fall ak soxna Xadi Lo moom tam doom bu jigéen la Cheikh bi dëkk woon na ko am ca soxna Soda Fall ba sëñ Baara Jenn bàyyi ko ci daara ji lañ ko jox ci ndigalal ku tedd ki mu am ca sëñ Naar Jenn muy Naar yaa Soda Fall kooku maamoom soxna Xadi Lo ak sëñ Modou Lo mii ñoo bokk sëñ Mbaye Lo sëñ Modou Lo mii nag Cheikh Ibrahima la nekkaloon njariñ di woon bëkk néegam keroog bi fi bàyyi jógee sëñ Mbaye Lo dafa wax ne moom li ko Cheikh Ibrahima Fall santoon ci la nekk kon day dem jëli rakkam ci topp ci mu toogal ko xilaafa la muy sëñ Ablaye Lo moo toog xalifa sëñ Mbaye Lo sëñ Modou Lo mii nag jël si waat ci li ko Cheikh Ibrahima santoon moom mii Cees lañ dëkk kii fee nag Cheikh Ibrahima Fall wetum di joor te yor setale gi mooy Baye Moudou Fall ñang anta toog Baye Moudou Fall ñang anta toog mi sëñ Maxtaar ña ngay bàyyam Cees la ko lañ ko denc ci bàyyam moom mii Cheikh Ibrahima la ko joxoon su maam Cheikh Moussa Diop moo yor setale gi topp ko moom mii bàyyi na fi ñaari leeru jigéen ku ñuy wax soxna Sooda ñang ak soxna Maam Sey ñang ñi ngi njariñ kër bàjjan may mun a taw foofu lañ dëkk kii sëñ Omar ñang la tudd Baye Omar ñang sëñ Omar ñang mii moo sëñ Mayib ñang ñoo bokk lépp moom tam Cheikh Ibrahima la nekkaloon kii ci kaw sëñ Modou Lo mii tey feeñ ca gannaaw te biir barak ba la nekk waaye bopp baa ngi feeñ ca kaw nga di ko séen lële kii mooy sëñ Modou Mbodj sëñ Modou Mbodj mii Cheikh Ibrahima daana wax ne yoonu su doonu kaamil la bu la jëyee këram lañ koy lijjantee maam Cheikh daana wax ne hé bisimilah jàmm am Modou Mbodj bu ñëwee sama kër ba dem danaa bég kër gi bég njaboot gi bég te daana bàyyi dépasse bu weer kii moo njëkk a jox Cheikh Ibrahima oto Serigne Bara Mbodj mi ngeen di dégg mooy waxtaane Cheikh Ibrahima te ne ci kepparu sëñ Modou Minta Fall kii mooy bàyyam sëñ Bara Jaat ma sëñ Modou Mbodj kii bàyyi Cheikh Fall ma Anta kii sëñ Moussa Fall Mbaar Moussa Fall Mbaar mi mook Soxna Fall Mbaar ak Ndonga Fall Mbaar ñoom la Mbaar Jóor si nga boole woon jox Cheikh Ibrahima Fall Mbaar mooy borom njukki moo tax sax Soxna Fall Mbaar moom Cheikh Ibrahima am na ca ku ñuy wax Soxna Astu Fall Mbaar doom la moom sëñ Basiru Mbàkke lañ ko joxoon mu am te sëriñ Cheikh Astu Fall ak Soxna Xadi Basiru kii mooy càmmiñal Soxna Fall Mbaar barke Cheikh Ibrahima bismillah photo bii ngeen di gis nag sëñ Mour Moustapha Fall la moom mi njëkk a wutu Mame Cheikh Ibrahima Fall moom mii 1930 bi fi Cheikh Ibrahima Fall jógee la toog xilaafa ba 1950 kon wutu na Cheikh Ibrahima ñaar fukki at 57 ans la dund moom 1893 la gën a jamono 1950 la fi jógee 57 ans la dund sëñ Mour Moustapha Fall waaye ay rakkam na nga ko wër ak mag ñi ndax sëñ Mourou Mbenda ngi nii sëñ Aliou Fall Mbawar a ngi nii Sërif Assane Fall a ngi nii Baye Cheikh Ndiaye Ousseynou mii doomi sëñ Ahmadou Ndiaye Ndiaye la moom mii sëñ Mourou Moussa Fall la ko joxoon Baye Moussa Niang Kollu mii ca Magna la Cees la jébbalu Cheikh waaye njaari la tarbiya moo jur Baye Talla Niang jëriñ di sëñ Ablaye Fandar sëñ Mourou Ablaye Fandar Baye Moustapha Kane mii mooy wajuru Falilou Kane ambassadeur ñu ngeen dégg Baye Moussa Sall mii mooy wajuru Baye Assane Sall ñu nekk Ndiaye mu nekk kër fële Paaleen bu Mbàkke te fas woon tegoon Cheikh la biñ koy indi Touba
moom bàyyam lañ ko joxoon mu barkeeloo ko Baye Moussa Sall ma nga ci kër ga tey mën naa ko tudd sax nag ab jaat ngir ñu dégg waaw. Baye Assane Diop a ngi nii Baye Mut Lamine Dioum moom ñëpp xam nañ ne njaarim la nekkoon boobu Baye Mut Lamine Dioum bi ci magi Cheikh Ibrahima Baye Cheikh Ndiaye xuus mi doomi Baye Mun Ndiaye jéere kii Cheikh Ndiaye xuus moom mi njabootam ngi dund Baye Cheikh Ndiaye xuus Baye Ablaye Dramé mii moo jur Baye Dame Dramé mi nekkoon ci Sëñ Fall di secrétaire am Baye Dame Dramé bi mu wàcc liggéey yàggul waaw Baye Ablaye Dramé Ablaye Diop Fathiam mii ca mag nga la bokkoon moom itam Baye Cheikh Fall Mouroum mii itam ca mag nga la nekkoon te mag nga la bokkoon ñu nekkoon si Moussa Fall Baye Cheikh Gueye Roqee mii doomi soxna Roqee Fall la moom maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Mourou Gueye Awa Fall Baye Abdou Niang ma nettali na ma koroog ba soxna Roqee Fall di dem kër soxna sëñ Mourou Gueye Awa Fall sama ndey soxna Mati Fall ko dooyu bàyyi Cheikh Ibrahima ko wax fa njëriñ ba ma ko nuyoo mu ne kii kan la ñu ne ko Abdou Niang la tudd surtout Modou Fatma ak xalifu mu naa kii maa ko jur xanaa dooñu Mati Fall Sam ñu ne waaw mu naa ndayam maa ko jox Babacar Niang bàyyam daan na bàyyam kat dafa ma sa laaj ay barkeelu ma laaj Ahmadou Fall sama mag ne ko anomati ma séddoon mu ne ma Roqee Fall sa moom moo ko yóbbal Ndar ca kër Mourou Gueye Awa Fall maanaam yónnee leen ma ca ma jox ko Babacar Niang ndax laaju ma soxna laaju ma barkeelu soxna la bëgg Cheikh Ibrahima Fall ma joxe na ma kooku mooy sa ndey moom ma ko wax de mag ñaa ngi La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.